gérer la société loolu mooy politique. liñ leen mësa woon yëpp du politique ndax nit ñi sàcc alal réew mi jënd ay militants loolu du politique dige loo dul def loolu yëpp du politique. moo tax ñun Yewwi Askan Wi ànd ak askan wi ci boppam contrat moral bi ñu bëgg a séq ak askan wi mooy fexe ba defaraat politique ndax yonent yi sax dañoo politique. yonent yi sax dañoo politique su politique bonoon yonent du politique ndax yonent samp na état nekk président de la république loolu mooy politique mooy defar société bi mais li ñu leen di won nii du politique de balaa may dee ñu naan diw c'est un génie politique parce que mën naa wax lu dul dëgg mën naa naxaate mën naa sàcc alal réew mi mën naa sàcc ay élection ñu ne ah waa ji de c'est un génie politique ay nit di ko bind sax naan génie politique déedéet génie politique mooy fexe ba buñ la wóoloo ba dénk la nga liggéey ba askan wi gis boppam ci liggéey bi nit ñi am liggéey nit ñi faju nit ñi di lekk correctement ak yeneen ak yeneen loolu mooy génie politique. boo gisee américains yi jël seeni présidents yu mag yi ay Lincoln ay truc di leen teg fu sori parce que ñooñu dañoo def loo xam ne ba léegi ñoom ñi gis jeexital bi ci liggéey bi waaye njuuj njaaj rek ñu naan waa ji moo ay ci politique waa ji politicien la ñun de suñuy doom ak suñuy set dañoo bëgg ñu am beneen image ci politicien mooy kuy defar ku bëgg réewam gëm réewam jiital intérêt réewam ci lépp loolu mooy politique. yéene gi ngeen amoon pour lii ñu waxanteeg yéen yi ñu diglanteeg yéen te wallaahi wax naa ko dañ koy def niñ ko waxee lañ koy defee parce que dafa jot nag dafa jot ñu jubóole sénégalais yi ak politique dafa jot ñu fexe ba sénégalais gëm ni politicien war na mën a nekk nitu kaddu war na mën a nekk nit kuy def li mu wax war na mën a nekk nit koo xam ne réew mi rek moo ko ñor waaye duggul ngir alal. li sénégalais yi sanctionné mooy benn type politicien ku ñëw ne opposant la ñu voté la jox la mandat maire nga wëlbatiku dem ne jaay naa ko Macky Sall ñu ko defoon ñëpp perte nañu bureau bu ñu voté sax dañ koo perte sénégalais yi dañoo am seen fulla kenn gënu leen yeewu loolu nag dafa jot ñu woon sénégalais yi ni loolu jeex na ci réew mi loolu la Macky Sall bëgg a confisquer moo tax duñ ko nangu